jëkkër maa ngi am 15 ans te waa ji mu ngi am 40 ans ma sëy fa am fa benn doom mariage 1 an la bëgguma woon waa ji sëy bu ñu dañee nag xalaat si sëy bu ñu dañee aw ma moyen bu ma toogu suñu kër parce que aw ma xaalis sama am naa doomu jigéen te aw ma ku ma jàppale may liggéey benn usine jën am yu nekk si biir usine bi di ma proposé affaire ne ma ni bu ma nangu tëdd ñoom ñu fa liggéey dañu may génnee usine bi début bi affaire jaaxal ma mën a xaaral ma mer dem ñibbi suñu toog suñu kër quelque temps bëggu moon ak loolu ñu ma bëggoon def loo léegi nag par la suite ma nangu ñoom lu ñu bëgg def loolu lañ ma loolu ma dem ba si biir léegi maa ngi jaay sama bopp ma am ay copines yoo xamante ne dañuy dem guddi ba deneen sa dem naa si ba am si benn waajoo xam ne dama kaa bëgg sama bopp tey su ma soñoon jamono ma ne nii moo doon sama borom kër milieu bu ma fekk moo tax mënuma ko déclarer dama kaa bëgg société bi bëgg ko te tey ku ñu dégg ne diw cagala wala muus yi xaj yi dem sax ñoo la gën tey maanaam si gàttal tey nga sima def taatu neen du dox moo gën man te milieu liggéey may liggéey nii tey damay ragal nit tey ëpp liggéey ñu takk ma tey ñu xasee ma ko sama doom yëg ko sama doom yi duñu jël ñaantal ma kaw suuf cagala moobu dafa métti si xol moobu dafa métti si xol dama aar bu ñu ko waxee da bëgg dara dudu xaru dafa am ñoo xamante bu ñu sekk ak yow te yow dañ lay jox sa xaalis dem seen yoon dañ laa bi am ñoo xam moom ay bandi salt lañ am ñoo xam mu nañu tëdd yow pasa na tëdd yow ba pare de nangu xaalis bu nga nangu yoon lépp génne paaka ne boo waxee piip ma rey la nangu sa xaalis ku nangu xaalis teg paaka si pour kay da nga jox sa xaalis ak noppi ñibbi si dina am da nga am lu lay parce que boo xëyee doo am lu nga jox sa doom mu lekk mooy wax bi sama waa kër bu ñu ko xamee loolu mooy wax bi sama yaay ne jaral na ko dogom man àdduna àllaaxira boobaa damay ragal suñu génne ma kër gi parce que ñoom benn ñu seen kër amul ku bon c'est la première fois ñu am ku bon seen kër gi fekk or que des fois dina def dara fekk bugg ko fekk du caagani coobare moo tax mu def loolu pour man léegi damaa bëgg ngeen may ma damaa bëgg sangu parce que damaa bëgg suñ ko dugg naa presque atum lëmb di ko galéré atum lëmb di ko galéré dama xëy ndékk sa damay të ku ma koy jox sama yaay amul sama papa amul ku ma koy jox kan loolu moo taxoon ma dem ba dem ut liggéey man damay ñafe ut liggéey pour liggéey mënul ut nag moo ma dugg sama xarit yooyu ma mën a bokkoon liggéey si usine bi ñu ngi doon chantage ñenn ñi ñu ngi ànd ak man ñenn ñi man gisatuma leen benn yoon sama doom maa koy fayal école mu jàng te aussi maa koy jëndal yére bu feebaree man la lépp man la man su ma sañoo man dëkk koñ ma dëkk bëgguma fa am copain bëgguma fa am copine parce que de un bëgguma kenn fréquenté ma parce que bu ñu la fréquenté benn dañ lay xamal bu ñu la xamalee weer la loolu laay bañ te deux fii Sénégal dafa metti soo ñu xamee am nga jëkkër ba am doom rek tu es une fille yaay caga bi ak metti bi metti la parce que da nga ñëw des fois fekk ak benn góor ngeen nekk ma ne moom ne moom moo ko am moom quoi nga bàyyi ko moom des fois guddi day neex des fois guddi bu naqari des fois nga ñëw toog nekk à l'aise des fois boo ñëwee doo nekk à l'aise milieu baa ngi ci laa nekk liggéey quoi des fois mu am xeex des fois da nga ñëw ne man kii laa suuraale benn moom ne man kii laa bëgg des fois ngeen fay ngeen xeex ok léegi xam nga la laa bëgg ngeen may ma parce que damaa war a dégg quoi ngeen may ma abal leen damaa bëgg